ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di santaat yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci njëggalam ak ndimbalam daraja sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntub ak tawbatu nag mooy tuub waxoon nañ keroog lu bare bari ne day lu am solo ci jaam bi ndax bàkkaar daa bari te yomb tuub nag mooy li lay setal ci ay bàkkaar mooy li laabal xol di ko fóot ba mu set wicc waxoon nañ ne itam sunu borom lu mu bëgg la ndax wax na ci alquranul karim ne dafa bëgg ñiy tuub inna allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina mooy sunu borom dafa sopp ñi nga xam ne saa yu ñu moyee dañuy rëccu delluwaat ci sunu borom jégalu ko su leen seen bakkan manaatee itam wala seytaane man leen itam ñu rëccuwaat delluwaat ci seen borom jégalu ko ñooñu sunu borom da leen a soppal boppam ba tey ñii tuub sunu borom da leen askan ci seen bopp da leen askan ci boppam loolu gis nañ ko ci aaya bi ñu waxoon keroog te mooy aaya wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan xam nga ca mujj gi da wax ne illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanatin man suñu borom du yem ci jéggal leen rek waaye day soppi lañ defoon ci lu bon aw yiw da koy soppi bokk na ci itam lii wane ne tuub lu am solo la lu suñu borom bëgg la ci jaam bi mooy suñu borom da ko ubbil ñëpp lu waay mën a def rek ak lu mu bari bari ci ak mooy yàlla suñu borom moom daa wax ne samay bunti tuub duma la ko tëjal xanaa nga dem ba bay faatu ba nga xam ne tey jeexal nga xam ne tey moom yow amatoo lenn ma deseetoo dara ci kaw suuf foofu moom la ñuy tëj bunti tuub waaye loolu lool rek suñu borom du tëj bunti tuub ak lu waa ji mën a def ak lu mu rëy ak lu mu bari bari mooy li mu wax ne yaa ibadiya qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian mooy loo mën a def rek bu mu tax nga naago jàpp ne du mën a jégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam waxoon na ne law axtaatum xata tabluga xataayaakum samaa summa tubtum la taaba allahu alaykum maanaam li nga def ci bàkkaar bu bari woon ba toll ni feeg asamaan si itam saa yoo tuubee rek suñu borom jégal la suñu borom sax àgg na ci wax ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mooy jaam bi saa yu jégguloo suñu borom da ciy bëgg ni ki nga xam ne waa ji nga xam ne dafa nekk ci digg manning ma doon tukki yor gileemam def ci lekkam ak naanam dem ba ca digg àll ba mu wàcc di faj aajo rek gileem gi daw mu di ko wër gileem gi xamut maanaam mujj mu gileem gi réer ko nee na kooku su wëree ba te moom xamut fu mu ne ci digg àll bi nga xam ne jegewut benn dëkk te mënta génn manding mi àll bu yaatoo yaatu nee na nga xam ne day wër ba sonn ne daal naa delluwaat fa ma nekkoon tëdd bu ma tëddee bu ma faatoo foofa di sama bàmmeel bi ñëwee nee na ba tëdd rek fekk moom xam nga lekkam ak naanam nga ci nga xam ne amul lum lekk amul lum naan bi ñëwee nag ba nga xam ne moom naago na ci ne fi ne moom dee rek a ci des nee na mu jege rek ne xenit yem ci gileem gi gisaat ko
nee na kooku na muy bëgge mbégte moo xam ne yonent bi dafa àgg ci waa ji bi muy ñaan sax dafa ne suñu borom yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant xam nga loolu mbégte mi moo tax mu juum axtaa min shiddatil farah la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku nag mbég moom muy bég nag nee na yàllaa koy gën a bég saa yoo ñëwee del siwaat ci moom di ko jégalu bokk na ci itam di lay xamal ne tuub lu suñu borom bëgg la mooy malayka yi ak li ñuy baax ak li ñuy selle suñu borom da leen a bokk ci seenub liggéey mooy dañuy jégalul ñi nga xam ne ñooy tuub waaw dañuy jégalul ñi nga xam ne ñooy tuub te ñooñu duñ malayka yi gën a ndaw malayka yi gën a mag alladina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaxfiruuna lilladina amanu wa yastaxfiruuna lilladina amanu mooy ñoom malayka yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk aras ñu di ko wattu ñooñu dafa bokk ci seenub liggéey mooy dañuy jéggulul dégg nga ñi gëm yàlla waaye rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhab aljahim rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim doo yegg wax ñi leen nañ bàyyi mu bokk mooy ñooñu malayka yooyu ak seenu mbaax ak seenu sell ak seenu kawe teewul dafa bokk ci seenub liggéey mooy ñoom dañuy jéggulul dañuy jéggulul jullit ñi gëm yàlla waaye day ñaan suñu borom itam ñii tuub suñu borom jéggal leen waxfir lilladina taabu wattaba'u sabilaka mi nga kon alquranul karim bari na aaya yoo xam ni suñu borom da ciy wax ne saa yu ngeen jéggaloo rek ma jéggal leen alam yaalamu anna allaha huwa yaqbalu tawbata suñu borom mooy kii nangu tuub saa yoo tuubee rek mu jéggal la yaqbalu tawbata li an ibadihi wa yaxudu sadaqatihi wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi dégg nga wa yafu an sayyiati kon suñu borom ab jéggale waa kon la bokk na ci turam ni ma ko waxoon keroog at tawaab nga xam ne nit ki ak lu mën a def rek ak lu mu rëy saa yu jéggaloo suñu borom rek tabaaraka wa taala suñu borom jéggal ko dégg nga wax na ne kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taaba min ba'dihi dégg nga wa aslaha fa innahu ghafurur rahim bu fekkee ne da ngaa def aw ñaaw teefu ak loolu lu mu rëy nee na ginnaaw ba nga tuub te sellal nee na da nga fekk suñu borom moom muy ab jéggal waa kon boo xam ne dana jéggal mboolem li nga def mi ngoog kon foofu lañ tolloon keroog sëriñ bi nag ci bunt bi dafa am yum junj yu am solo yoo xam ne yaakaar naa faaw nu taxaw ci doo ko ñëw nag ci dëgg-dëgg tuub te loolu mooy lu mel ne xam nga doo njëkk wax ne baadir li tawbatin nasuuxin in waqa zambun tanal magfiratan xaytu taqa wala xiina yaqa yaakaar naa loolu moo nekk ci sànn mooy baadir la jëkke mooy jëmmi tuub moom la ca baax mooy nga gaawe ko waaye xaara ba maanaam lu mu gën a yàgg rek bakkar bi gën a rëy bakkar moom boo ko xasee def mi ngi mel ne ak garab gi boo ko bëggee déjjati da nga ciy gaaw waaye boo nee naa bàyyi ba at mi ba déwén ma doog koo dindi day gën a dëgër fa mu ne dindi gi day gën a jafe kon bakkar noonu la mel bakkar moom la ca baax mooy gaaw koo tuub gaaw koo jéggulu gaaw a réccu gaaw caa génn loolu mooy li ci baax ndax bàkkaar dafa am gaaf ku ci ne nga xam ne sëñ bi wax na ko ci bërëb yu bare
dafa am gaaf gu ci ne yoo xam ne sëñ bi junj na ko jox ma kii bu mag bi bu ñuul bi mi ngi ci kaw moo tax li sëñ bi wax baadir di tawbatin mooy da ngay gaaw tuub saa yu yégée ne def nga njuumte waa rëcc rëcc mbaa bàkkaar da ngay gaaw tuub am na sax ci borom xoom yi wax ne maanaam gaawee tuub moom loolu farata la tuub fa saasa loolu farata la maanaam li ñuy wax taswif mooy di ko xaar di wax ne dinaa nangam déedéet kii li ma ne téléphone bu mag bu ñu loolu taswif gis nañ suñu borom maanaam borom xoom yi ŋàññi nañ ko ba tàyyi suñu borom sax moo ko njëkk ŋàññi ndax ñi nga xam ne seen xol daa yàqu taswif moo leen ko jural taswif mooy saw fa nangam naa bàyyi ba waxtu sàngam ma tuub bu ma màggee bu ma defee nangam ak nangam bàkkaaram kenn du ko xaare moom ndax xamoo suba sax fi na la fekk tey jii rek wóor la ba am guddi gi danga ko fanaanam déet moo tax gaaw a tuub loolu maanaam mooy li baax moom la sañ wax baadir mooy da ngay gaaw dal di jéggulu suñu borom dellu ci moom saa yoo defee bàkkaaram buñ seetloo ku mel ne Firawna nga xam ne moom la ko dal taswif boobu moo ko jural mooy yeex moom xamoon na ne yàlla am na Firawna moom xam na ne lii Sayyidina Musaa woote mooy dëgg xam na itam ne yàlla am na waaye li ko jural lépp mooy topp bakkanam ak bànneexam ba nag tuub xëy maanaam ba dee xëy ñëw gis nga alaana waqad asayta bi mu ñëwee dafa bëgg a tuub bëgg a dellu ci suñu borom waaye suñu borom booba nangu ko ndax boo dem na ba dee agsi moo tax tuub fi ñu koy nangoo mooy bi nga ko defee ba noppi nga gaaw tuub te bañ a xaar dara waaye boo xaaree ba dee agsi moom boo suñu borom dootu nangooti tuub wax na ne innama tawbatu ala llahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kaana allahu aliman xakiman wa laysat altawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xata ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu laana wa lilladina yamutuuna wa hum kuffaar mooy tuub ñi ko suñ borom di nangul ñi suñ borom di jéggal mooy ñi nga xam ne fa saase rek dañoo daal dellu seen borom njëkk faatu ñëw boo demee nag ba dee ñëw nga bëgg a tuub moom suñ borom du ko nangu waaw suñ borom du ko nangu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne li fekk xar-xarle maanaam yu xar-xir mooy xar-xarle mooy boo demee bay waaj a faatu bay sukuraat foofu moom li fekk àgg ko foofu boo faatu boo tuubee suñu borom jégal la ko mi ngoog kon loolu ci am solo tey nag nu taxaw ci maanaam jëmmi bàkkaar mooy lan in waqa zambun gannaaw suñu wax na ne zambun mooy jëmmi bàkkaar ci boom faaw nu taxaw ci maanaam xam mooy lan ak buñ ko waxee lan lañ jublu dooga nag ñëw ci dëgg-dëggi tuub keroog wax nañ dañuy ñëw ci dëgg-dëggi tuub waaye ba duñ ci àgg dañuy taxaw ci jëmmi bàkkaar ndax suñ bi juñu na ko ci bayit yi mu wax ne da ko juñ ñaari yoon wax na ne in waqa dambun ak li mu wax ne lillahi tub min alkabairi wa min kulli saghiratin maanaam bàkkaar ay xeet la yu baree bare la ca jiitu mooy am na ci yoo xam ne sax kenn du ko limaale ñu bari duñ ko limaale ci bàkkaar te moo ci jiitu mooy bañ a def ndigalul yàlla bàyyi ndigalul yàlla bañ koo def loolu moo jiitu ci bàkkaar dégg nga waaye def tere itam loolu bàkkaar la bañ a def ndigalul yàlla bàkkaar la waaye def tere itam bàkkaar la nekk noonu itam jëmbi bàkkaar yi am na ci yoo xam ne ay moy yàlla la
waaye am na ci yoo xam ni ay bidaa la yoo xam ne tey ki koy def da ko jàppee ak jaamu yàlla ñaar yooyu ba tey bokkuñu bidaa moom lu doy waar la ki koy def moom day jàpp ne lii lu baax la nga xam du ko jàppee ak mooy yàlla bokkut ak nag mooy yàlla yi nga xam ne tey moom waa ji moom bu koy defee dana xam ne lii lu yàlla aaye la ba tey bàkkaar yi am na ñaari xeet am na bàkkaar yoo xam ne ci yow la yam am yoo xam dala jéggi jeexit ji dala jéggi dem ci keneen nga xam ne moom lor ji yëmut ci yow dala jéggi dem ci keneen ba tey am na xeeti bàkkaar yoo xam ni dafa dox sa digg ak sa borom am yoo xam ne nag sa digg ak maanaam doomu aadama yi la dox yooyu ba tey bokkuñu am na yoo xam daa dox sa digg ak sa borom am yu dox sa diggante ak sa moroom yi doomu aadama yi nekk noonu yi dox sa digganteeg moroomi doomu aadama yi itam ay xeet la am na ci yoo xam ne diggante kenn la dox ci biir doomu aadama yi am ñoo xam ne am na bàkkaar yoo xam nag mën a dox sa digganteeg société bépp nga xam ne nit ñëpp nga ko seqal nekk noonu jëmmi bàkkaar fi mu ne ci wàllu jamono ji nga ko jëfee léeg-léeg mu yem ci benn waxtu ja nga ko jëfee rek bu jeexee mu jeex waaye léeg-léeg itam mu weesu jamono jooju topp la ba sa ngirub dund masalan am na ci yoo xam ni dalay topp ba yowmal qiyaam am na ci yoo xam ni mën naa yem ci bërëb bi nga ko defee waaye am na ci yoo xam ni day weesu bërëb bi mi nga ba tey jëmmi bàkkaar itam dafa am ay darajaat dafa am lu ñuy wax kabira mooy bàkkaar bu mag ak saxiira mooy bàkkaar bu ndaw ni ko sëñ bi waxee waaw bàkkaar bu mag ak bàkkaar bu ndaw kon loolu aaja na nu xam ko doo ko dugg nag ci tuub ak dëgg-dëggi tuub ak itam sarti tuub ak yi ci des nga xam ne sëñ bi wax na ko foofu kon li ñuy njëkk a xam mooy doomu aadama moom ni ko yàlla bindee ba muy ñëw ci kaw suuf dafa laab set ci mboolem luy xeetu bàkkaar nga xam ne bàkkaar moom fii la ko toppe bàkkaar bu dee lu mel ne nasaraan yi ñoom am na nu ñu déggee bàkkaar loo xam ne loolu njuumte la ñoom dañuy yaakaar ne sunu maam Adama njuumte la nga xam ne moom la ko suñu borom na toloon njuumte loolu daa topp doomu aadama yi loolu na xam nga lislaam moom saxalul loolu lislaam moom daa jàpp ne bàkkaar moom ka ko def ci moom la yem waxuma sax ne sayyidina Adama alayhi salaam dafa am bàkkaar waaye li ma bëgg a xam mooy keneen ku def bàkkaar rek bàkkaar ba lam def ci moom la yem ñaareel ba sayyidina Adama alayhi salaam dafa tuub moom ba suñu borom jéggal ko kon kooka bàkkaar boobu desitu fi maanaam bàkkaar boo ko tuubee bañ jéggale ko jeena amatul lu ci topaat wa asa adamu rabbahu fa gawa summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada am na feneen fa wax ne fa talaqa adamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawwabu rahim kon suñu borom jéggal na ko kon sayyidina Adama moom kon loolu jeena ñaareel ba itam maanaam bàkkaar ci lislaam moom maanaam suñu borom danoo xamal ne ka ko def ci moom la yam tey boo ko ci jëppale wut xanaa tey kuy jëw ci misaal nga toog di ko diglu kooku yéen a bokk bàkkaar bi xam nga waaye bàkkaar moom wala tasiru wasiratu wisra uxra loolu suñu borom wax wala taksibu kullu nafsin illa alayha wala tasiru wasiratu wisra uxra nu feneen fu wax ne kullu nafsin bi ma kasabat rahina mooy nit ki bàkkaar bi mu def ci moom la yam boo ko ci jàppalewut wala nga dimbale ko wala nga am noo ko seq ak moom ci genn anam rek loo xam dana ci ñëw incha allah ci lay doog a wàll waaye bàkkaar mu ka ko def képp ci moom la yem waaw loolu suñu borom wax na ne sax téere yi njëkkoon ñëpp ak diine yi fi jëkkoon yëpp loolu la saxaloon loolu leen waxoon mooy am na yu nëbba bi maa fi suhfi Muusa dégg nga wa Ibrahima alladi wafa alla taziru waziratu wisra uxra mooy bàkkaar moom naka jëkk suñu borom daa saxal ne diine yi loola ci nekkoon diine yi nag dañ ko soppi moo tax ñoom ñu dem ba jàpp ne maanaam sunu maam Adama bàkkaaram boobee ñëpp
dañ cee laal dañoo xatiya dégg nga moo taxoon Seydina Isa ñoom lañ jàpp ne daa ñëw ngir laabal nu ci bàkkaar yooyu nangam waxin yoo xam ne wax yoo xam ne te amul cëslaay ñetteel ba itam doomu aadama suñu borom danoo xamal ne bi muy ñëw ci kaw suuf daa set wecc waaye nag am na istiadaat am na dégg nga ñaari anam mooy mën naa jëm ci mbaax waaye mën naa jëm ci ak safaan wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha mooy mën naa jaar yoonu mbot waaye comme ni nga xam mën naa jaar yoonu baax dégg nga wa hadaynaahu najdayni mooy yoonu mbaax nga fi bu la neexee tànn ko bu la neex nga tànn weneen yoon kon ba ngay ñëw moom dara taqu la fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitratallahi allati fatara nnaasa alayha maanaam loolu la ñuy wax fitra mooy ni ko suñu borom mooñe nga xam ne daa ànd ak ngëm la wàccaale fii akuk sell akuk laab ak set kon moom loolu lu mat a xam la ñaareel ba itam bokk na ci li mat a xam mooy sunu borom ci bàkkaar bi muy jàpp ci jaam bi mooy bàkkaar boo xam ne yow bi nga koy def yaa ko tey def ko te loo xam da nga ko fàtte mbaa ñu forcé la ci loolu sunu borom du la ko jàppe illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman noonu mu ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha wadaa an ummati al xataa wa nisyaana wa mastukrihu alayhi mi nga ko kon bàkkaar it bala ko suñu borom bindal jaam bi wala mu jàppe ko day fekk waa ji tay ko buñ ko ci forcé woon suñu borom du ko jàppe du ko bindal bu fekkoon itam dañ ko daa fàttee ko dal te loolu mosoon naa am nag suñu borom xam nga waxoon ci alquran wàcce woon na rabbana la tuaxidna in nasina wa axtana loolu saxaaba yëpp dañoo wax yonente bi ne ko maanaam ba loolu bi nga xamee ne am na rek loolu saxaaba yi ñoo ko ñaan bokk suñu borom fekk leen ci ne leen qad ajabtu loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abdullah ibn Abbas nee na ba loolu wàccee suñu borom dajaa teg wax yonente bi ne ko na nga leen wax ne kat nangu naa ñaan googu mooy luñ fàtte du ma leen ko jàppe njuumte yenn yi du ma leen ko jàppe wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taammadat qulubukum li nga tey loolu la suñu borom di jàppe mi nga kon yooyu yu mat a xam la waaw fi mu ne nit ki léeg-léeg mu àgg ci loru sax mboolem luñ ko aaye woon dañ ko koy daganal fa mun turra gayra baaxin wala aadin fa inna rabbaka xafurun rahim mooy boo demal ba nar a faatu ngirub xiif médd sax boo dee dagan ci yow ak mboolem liñ la aaye woon mi nga kon loolu lu ci mat a xam la teewul nag bakkaar yi kon am na xeet yu bare bari kon yoo xam ne am na yoo xam ne mat naa xam la ca jëkk mooy bàyyi ndigal loolu bakkaar lay jur bakkaar ndigal yi yàlla digle loo ci bàyyi rek jàppal ne xam nga yow def nga bakkaar dégg nga bàyyi ndigal fi ne mooy bakkaar bi jëkk ci yi nga xam ne moom lañ jëkk mooy yàlla ci kaw suuf te iblis xam nga loolu mooy bakkaaram iblis xam nga suñu borom da ko digal ne ko sujootalal dégg nga aadama alayhi salaam mu lànk kon ko dafa bàyyi ndigal bakkaar ba ca topp mooy tere la nga lànk def lañ la tere loolu Seydina Adama xam nga loolu la def mook soxnaam suñu borom da leen aaye sa garab ga ñu jëfandiku ci léegi nag ndigal yi nga xam ne moom la suñu borom digle moom yooyu duñ ci mën a taxaw yëpp waaye yu bare bare li ci ëpp solo nag mooy gëm ko te bañ koo booleeg dara bañ koo bokkaale ak lenn loolu moo ci jiitu ñaareel ba mooy farata yi nga xam ne moom la ñu gàll nga xam ne mooy ponk lislaam lu mel ne julli ak koor ak génne asaka saa yu la waree ak aj mag yooyu it ba tey tolloowul fi ne julli moo ci gën a màgg julli moo ci gën a rëy ndax julli moom yowmal qiyaam sax wax na ne moom la ñuy njëkk a lijjanti su jagee li ci des mën nga ci am yaakaar dana baax waaye julli buñ ko lijjantee te baaxul dégg nga
maanaam du dara sa dara du baax julli ñàkk a nangoo julli loolu dafa bokk ci màndargam ak kéefar wa ida qila lahum urka'u laa yarka'una loolu suñu borom wax bi mu wax naafiq yi itam dafa am wax na ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusala maanaam julli dañ ci tayal ñoom ci màndargam naafiq la gis nga ñi nga xam ne itam dañ koy yeexee suñu borom tëkku leen ci alxuraan fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuna suñu borom da ci diisal lool moo tax kooku mooy li ci gën a diis moom julli ginnaaw ba lu mel ne tey asaka moom it lu diis la ndax suñu borom waxee julli rek dégg nga da ko cee teg Seydina Abubakar radiyallahu anhu gis nañ moo taxoon mu xeex ak ñi nanguutoon a joxe asaka ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama Seydina Abdul Mas'ud dara wax ne asaka moom mooy nattukaay bi nga xam ne moom képp kuñ ci natt nga jàll rek mucc nga waaye ku ci jaar ba ku ci xam ne maanaam nattukaay boobu jàlloo ci doo mucc mukk asaka dafa bokk ci mandarga yi lislaam yi nga xam ne dara jiituwu ko ginnaaw ba koor ginnaaw ba aj màkka ci koko man wenn yoon seeg dund am na nag yeneen i farata yoo xam ne ñu bari duñ ko jàppee farata ma yoo xam ne suñu borom mën na ko gàll ñu war ko def nga xam ne boo ko deful rek yow am nga bàkkaar def nga bàkkaar yooyu bokk na ca dégg nga lu mel ne jokk say waajur ak baax ci ñoom ak topp leen nga xam ne suñu borom da ko lëkkaleeg ngëm wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan la ci teg ñu waxee ni ñu war a jaamoo yàlla te bañ koo boole ak dara da ca teg fonk say waajur ak topp leen ak rafetal jëm ci ñoom ak lu mel ne jokku mbokk gis nga moom it boobu wàccuwaay la am yii nii bu ci ne mënoon nañ ci taxawaaye kon day gën a guddal ak lu mel ne rafetal jëm ci jirim yeeg miskin yeeg ak yi ni demee yooyu ay xeeti farata la yoo xam ni boo ci bàyyi rek def nga bàkkaar nag tolluwut naa ci ñëw day gën a rëyante am na yoo xam ne nag moom bàyyi ndigal la lee mooy ndigal la yoo xam ne nga ko war a def ne boo ko def buñ la ko sante suñu borom nu ko sant nga war koo def boo ko defoo ndigal li waaye am na yoo xam ne moom du suñu borom dana ko aaye nu war koo moytu yooyu boo ca defee dara dégg nga maanaam def nga bàkkaar yooyu nag bari na moom it bari na lu mel ne sàngara xam nga suñu borom a ko aaye njaalo suñu borom a ko aaye lu mel ne dégg nga sàcc suñu borom a ko aaye lu mel ne dégg nga mboolem yi mel noonu yëpp nga xam ne ni ñu xam ci lislaam yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne suñu borom dana ko aaye yooyu nag loo ca bàyyi rek dégg nga de am nga bàkkaar bu ko defee kon ba tey bàkkaar yi am na ci yoo xam ni cër yee koy def am yoo xam ni xol bee koy def loolu waxuma ko woon ca njëlbeen nga waaye loolu ci la bokk mooy daa am yoo xam ni cër yee koy def mooy tànk yeeg loxo yeeg nopp yeeg bët yeeg am yoo xam nag bàkkaari xol la suñu borom xam nga ci alxuraan dafa wax ñaari xeeti bàkkaar wa daru zahiral ismi wa batinahu yoo xam bàkkaar yu fés yoo xam ne cër yii ñoo koy jëf benn nga dégg ko ci sa nopp wala nga xool ko ci say gët wala nga laal ko ci sa loxo wala nga dox jëm ci say tànk wala nga fóon ko ci sa bakkan wala boog nga mos ko ci sa làmmiñ yooyu lu ci ne ay bàkkaar la yoo xam ni suñu borom da ko aaye yooyu it ba tey yu yaatoo yaatu la sëñ bi am na yum ci lim ca Munawwirus Sudur ak feneen yoo xam day wax cër bu ne ak la muy def ci bàkkaar nopp dañ ko aaye diglu lépp lenn mboolem li yàlla xaraamal ku ko diglu bët dañ ko aaye xool mboolem li yàlla xaraamal ku ko xool anam gu mu ko mën a xoole rek loolu mi ngi am bàkkaar làmmiñ noonu làmmiñ fi ne gën jaa néew ñaar fukki bàkkaar danoo ko def yoo xam ne yëpp làmmiñ a koy def bokk na ci lu mel ne wax lu amut wax safaanu dëgg ak jëw ak ràmbaaj ak reetaan doomu aadama ak ngiñ loo xam ne da nga am du dëgg ak wax ab dig boo xam ne dara du ca dëgg ak waxi caaxaan ak dugg lu sa yoon nekkut ak xasteeg ak seere neen ak yooyu xam nga kenn xam nu mu toll te yëpp làmmiñ a koy def bët itam noonu
am na yu bare bari yoo xam ne moo koy def loxo noonu tànk noonu dégg nga pëyum doomu aadama itam noonu biir noonu ndax mooy lekk dégg nga lu xaram ak yàlla ay lu mel ne mbaam xuux ak naan sàngara ak jëfandikoo dégg nga ñoll yi ñu ay ak drogue yeeg xeet yëpp xam nga loolu biir ci biir la aju ak tux ak yooyu yëpp daanaka day dugg foofu ci biir ak lu mel ne tey riba lekk riba dégg nga ak carte ak jaay lu yi ñuy xaraama nag ak ixtikaar yooyu yëpp daanaka day xaw a dugg ci biir kon mboolem yi mel noonu lépp nga xam ne ay bakkaar la waaye yu fës la yooyu itam yëpp de ma yooyu yu suñu borom aaya la cër yi di ko def te muy ay bakkaar wa daru zahiral ismi wa batinahu waaye nag dafa am batinul ismi mooy bakkaar yi xol yi mooy yi nga xam ne xol a koy def yooyu nag mën nañ ne moo gën a sax rëy moo gën a diis moo gën a doy waar fi ne bakkaar yi kaw yi ndax xol moom su yonte bi ci moom àgg na ci wax ne ala inna fil jasadi mudghatan dégg nga ida saluha al jasadu kulluhu wa ida fasuda al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu maanaam cër la boo xam ne moom xol bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon ndax mboolem bakkaar yi fes yëpp fi mu ne xol bi mën nañ ne maanaam génnu ci moo tax suñu borom xol boobu la soxla inna allaha la yanduru ila ajsamikum wa suwarikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum xam ne suñu borom li mu soxla mooy xol bi dégg nga moom la soxla waaye jëfi kaw yi sax amulul solo suñu borom xol bi xaal bi ci ne jamono yi ngay jëf moo soxla moom la suñu borom dégg nga soxla fi ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee koor yu bare ak julli yu bare yëpp mën nga faa yóbbu te teeñu duma la yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salimin maanaam xol bu jag nga fa yóbbu doo ko mën a mucc bu ko dee xol boobu nag kon ya cay ne nga xam ne ay bakkaar la yu bari la mën na maanaam bokkaale yàlla ci lay foofu lay ne ak naafiq ci xol lay ne lu mel ne rëy ak kiñaan ak coxor dégg nga yooyu yëpp ci xol lay ne ñaareel ba itam xol boobu fi ne léeg-léeg mooy jur dégg nga bakkaari kaw yi fi mu ne koo gis mu def bakkaar li ci ëpp léeg-léeg topp bànneex moo koy sabab topp bànneex ci xol lay ne xam nga ak bëgg adduna tey ak kiñaan ak soxor ak rëy ak bëgg alal ak bëgg daraja yooyu xam nga léeg-léeg mooy yóbbu nit ci mu def maanaam mooy yàlla yi nga xam ne moom la cër yi def yooyu yëpp nag mbiri xol la moo tax xol bi moom moo ci jiitu dégg nga fi mu ne ba ci kéefër sax léeg-léeg maanaam yëg-yëgi xol yi moo ko jur nit ki dana wedd yàlla te du ko weddee lu may ne daa iñaan rek iñaane jullit ñi loolu suñu borom wax nañu ko ndax yéefar yi lu mel ne juif yi doon nañ xaar yonente bi xam nga ñu bari doon nañ ko xaar bëggoon mu wàcc ci ñoom war wàccut ci ñoom suñu borom wax ne wadda kathirum min ahlil kitaabi law yarudduunakum min baadi imanikum kuffaaran xasadan min indi anfusihim maanaam nga xam ne ak coxor ak kiñaan moo tee ñu gëm yàlla lu mel ne léeg-léeg rëy ci misaal mën naa sabab ak wedd yàlla fe ne yahudi suñu borom wax na ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa mooy ak rëy moo leen tee ñoom xam ne lii mooy dëgg waaye ak rëy moo leen ci tee tabbi mi nga kon yëg-yëgi xol bi ak bakkaar yi nga xam ne moom la xol bi jëf yooyu mooy yi gën a rëy mooy yi gën a danger mooy yi gën a doy waar mooy yi gën a diis mooy yi gën a mat a jàmmaar lool ndax lu bari looy gis ci ay mooy yàlla bëgg àdduna tey ci misaal moo koy sabab dégg nga ku mel ne xiraq la ma nga xam ne tey moo doon buurub Ruum xam nga yonent bi da leen a yónnee ay lettre ñoom ñëpp moom lettre bañ ko yónnee ba mu ci jotee fa saase la wax joo xam ne moom daa xam ne lii mooy dëgg moom ndax daa woo Abu Sufyaan laaj ko Abu Sufyaan ba mu tontoo ba noppi mu ne ko lii de moom kii di woote mooy la Seydina Isa doon woote nga xam ne moom jekkoon na sax ngir dugg ci lislaam waaye la ko ca génne mooy
labbe yi ñoo ko xamal ne ko ah boo waxee ba dugg ci lislaam de sa nguur gi moom mën nga ko ñàkk ndax moom waa yow ñii nga jiite waa réew mi ay chrétien lañ duñ nangu moo ab jullit ñëw di leen jiite loolu moo ko ci génne nga xam ne kon xam nga bëgg àdduna ak bëgg dara ji àdduna xam nga moo ko tee tuub mi ngoog buñ gisee itam tey lu mel ne tey maanaam ki njëkk a rey doomu aadama ci kaw suuf mooy Qaabil mbokkum Haabil loolu ki ñaan képp ak bëgg àdduna fi ne moo tax mu rey ko xam nga waaw mi ngoog kon loolu mi ngoog loolu kon ba tey loolu yëpp ay xeeti bàkkaar la ba tey bàkkaar yi dana séddali ko ci ñaar mooy yoo xam ne ay moy yàlla la waaye yoo xam ne ay bidaa la dégg nga mooy yàlla mooy yee ñu waxoon daanaka rek mooy yàlla aaye mbaa yim digle te defoo ko wala yu demee bidaa nag mooy loo xam ne tey da nga koo tàbbal ci biir diine te bokku ca amul cosaan ci diine itam bidaa nag moom ñu bari dañ ciy jaxase rawatina gaa ñi nga xam ne dañuy jaxase rek ci moom dañ ciy jaxase bu mat waaye bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci diine man nu ko xadis bi waxee man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu maanaam ma huwa minhu taxul muy wax loo xam ne amul cosaan ci diine dégg nga loola nag nit ki léeg-léeg bu koy def da koy jàpp lu bokk ci diine loolu moo tax mu gën a doy waar waaw aleykum salaam wa rahmatullah mi ngoog kon mboolem xeeti mooy yàlla yi ak mboolem xeeti bidaay yooyu yëpp ba tey ay day jur bàkkaar bidaa moom mooy loo xam ne tey nit ki da koo sos te amul cosaan ci diine ci misaal julli yi xam nga juróomi julli la nga sosaat ci geneen julli goo xam ne nga ko def juróom benn ci misaal loolu mooy bidaa wala koor xam nga fukk weer la ñuy woor xam nga fanweeri fan wala ñaar fukk ak juróom-ñeent bu weer wi feeñee yow nga ñëw def ko fukki fan ak juróom ci misaal loolu mooy bidaa wala boog yow ñuy woor war a bàyyi ba jant bi sox ñu doog a dog nga ne bu takkusaanee nga dog yow ak yu deme noonu yooyu mooy bidaa nag ba tey bokk na ci liy jur bàkkaar moom te man ko jur lool ndax day loo xam tey ki koy def da cay ànd ak jàpp ne lii moom ci jaamu yàlla la bokk dégg nga moo tax muy lu doy waar ba tey bàkkaar yi moom it dana séddalikoo ci ñaar bàkkaar yoo xam ne ci yow la yem ak yoo xam dana jéggi dem ci keneen nit nga xam ne jëf yu baax it noonu am na jëf yu baax yoo xam daa yem ci yow julleeg woor ak asaka yooyu yaa ko def xam nga waaye sarxe ak génne asaka xam nga loolu moom jéggi na la dem ci keneen njariñ li jéggi na la dem ci keneen noonu la bàkkaar yi dem bàkkaar yi da am yoo xam ne ci yow la yem yooyu nag moo gën a woyof am yoo xam ne moom dalaa jéggi lor ji ak jeexit ji dalaa jéggi dégg nga dem ci keneen mi ngoog loolu mënees na ko gisee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu reñaanee dañ ko faa wan xam nga ñu baree bari dem na ajana ba gis ko gis ña fa ne dem na sawara ba gis ko gis ña fa ne ba mu demee sawara nag sayyiduna Samuratu ibnu Jundub xadis bu gudd nettal na ko ci boo xam ne daa wax ne yonent bi nee na dañ ko wan foofa nee na ay jëmm yoo xam ni dañ leen a tëral ci ay lu mel ne weñ yoo xam ne dañ leen caa takk daaj leen ci ba noppi nag am ay malayka yoo xam ni dañuy jël ay siiso yu mag tàmbalee ci seen gémmiñ gi xar ko di xar di siiso ba ca dox ga tàmbaliwaat geneen wet gi itam nee na ci bakkan bi lañ koy xare di xar ba mu dañ ba ca geneen wet ga te nee na bu ñu xaree ba àggal day daal di melaat na meloon ñu yuuxoo ko coow rek
nee na ñooñu ba mu laajee waaw ñii lu tax ñu leen di mbugal mii ñu ne ko ñii de jëmm la ñoo xam ni dañ daa wax joo xam ni dara amu ci te wax ci daa yëmutoon ci ñoom mooy day tasaaroo ci adduna sépp maanaam ñu bari gëm ko te ndakate dara amu ci li ñuy wax safaanu dëgg mooy li ñuy wax fen moom lañ daa def loo xam ni fen woo xam ne dara wut yem ci ñoom day tasaaroo ci adduna sépp loolu nag mi ngoog moo tax tey wax joo xam daa yem ci yow maanaam bàkkaar boo xam daa yem ci yow kooku lu moo gën a woyof waaye bàkkaar boo xam dala jéggi fi ne jamono ji xam nga loolu moom doy na waar nit ñoo xam ne moom rawatina ñuy politiciens yi moom politique moom li tax mu doy waar mooy nekk ci ba noppi sa xol jag fi ne lu jafe-jafe la ndax faaw nga sikkal nit faaw nga xas nit faaw nga jëw nit yu deme noonu faaw nga def ko rawatina biir politique dafa am loo xam ne daanaa ko wax fi lu bari bari mooy dañuy wax ñi gëm nazariyatul muamara mooy complot mooy lépp ay complot la maanaam ñaaw njortu fi ne danga ko ci ngay dëkk am ñoo xam ne sax tey ci réew mi dañuy gis ñoo xam ne moom seen yitte jëpp moom maanaam ay waxkat lañ yoo xam ne xamu nuñu leen tuddee maanaam bi seet dañ def aw waxtaan bu direct te la ñuy wax lépp la ci ëpp du wér am ñoo xam sax tey fi neew da jamono ji dañuy gis dañ leen di fay ngir ñu yàqal la nit loolu am na xam nga ma gis koo xam ni maanaam ab journaliste la sax moo ma leeral yu deme noonu moo nee na maanaam am na ñoo xam tey dañ leen di fay ngir ñu yàqal la nit benn nga mën nga leen jox xibaar waaye mën nga leen bañ jox sax ay xibaar ñoom la ñuy fex ba yàq ko rek waxal ko ay wax yoo xam ni faw am ñu ko gëm xam nga loolu nag maanaam bakkaar la yoo xam ne dara jéggi bakkaar yooyu nag moo gën a diis moom fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne anna yawman min waalin aw imaamin aadilin afdalu min ibadati sittina sanatan maanaam benn buur boo xam ne dafa maandu te la muy atte tegu ci dëgg nee na kooku benn bisam mi ngi tolloog jaamu yàlla ak juróom benn fukki at ndax loolu daa yëmut ci moom xam nga dogal ya muy jële yëpp daa yëmut ci moom safaan biir noonu la fi ne tey buur bi nga xam ne tey buur bu dëng la tey tooñ ak a def lu bon kooku itam benn bisam fi ne mën naa ëpp dégg nga maanaam juróom benn fukki at ci aw reyaay moo tax yi nga xam ne dalaa jéggi dégg nga ndax fi ne tey réeral nit fi ne daa dansé fi ne wax na ne ci banu Israël dafa am waa joo xam daa yàgg jaamu yàlla dafa daa woote daal loo xam ne wérut ba réeral ci ay nit ginnaaw bi nag mu tuub ba mu tuubee nag jaamu yàlla lu ne mu def ko ba suñ borom nag maanaam àgg ci maanaam yónente jamono joojee maanaam suñ borom xamal ko ne ko kat sa waa ji ne ko li teem a jégal ko mooy moom yii mu doon wax daa am ñum ci réeral ba ñooñu fi ne faatu nañ ba dugal naa leen sawara bu yàgg léegi ñooña nu may def ak ñoom ginnaaw moom bu ma ko jégalee nu may def ak ñoom moom xam naa ne tuub na tuub bu sell waaye nag dafa am ñum réeral ñoo xam ne fi ne ña nga sawara bu yàgg moo tax alladina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum adaban fawqa al adabi maanaam tey li ngay def ci mooy yàlla bu la jéggee ba nga réeral ci keneen loolu fi ne tey mbugal mi day gën a rëy bakkaar bi day gën a rëy waaw su ma la wax li yaxmilu awzaarahum kaamilata yawma alqiyamati wa min awzaari alladina yudilluunahum bi gayri ilmin ala saa ma yaziruuna waaw moo tax bakkaar mu yem ci yow moo tane waaye mooy yàlla ak bakkaar ak réeral nit rek fi ne tey maanaam loo xam ne dana jéggi dem ci lor ji dem ci keneen loolu moo gën a diis moom ndax mën nga ko fee bàyyi fi ne tey mboolem kuréel yu doy waar yi nga xam ne dara baxu ci ñoo ko sosoon fi ne faatu nañ bu yàgg xam nga ay téeméer at te kuréel yaa ngi fi te doomu aadama dañoo gaaw a li ñuy wax asar daa gaaw jeexit daa gaaw te damaa gis waa ji am na ci tubaab yi philosophie tubaab yu doy waar yi nga xam ne tey moom waa joo xam ne moom fukki at yi mujj ci dundam yëpp da koo dof moom mooy ki ñax nit maanaam fukki at yi mujj ci dundam gépp daa dof moom nga xam ne xel mi daa jaxasoo mbokkam mu jigéen moo ko doon toppatoo léegi mu am baat boo xam ne fi ne nii ay mazahib fikriya da cee juddoo lu ëpp fukki mazhab judd na ci
mooy li mu wax ne yàlla faatu na wala yaasu billahi taala maanaam loolu fi ne tey mazhab fikri mazhab falsafi la boo xam ne ay mazhab falsafi da cee juddoo ci baat boo xam ne waajo ko wax xamu baax ba mu koy wax mi ngi comme xelam wala boo fekk nag mu dof waaye fi ne tubaab bi xam nga dañoo yomb influence da ci yomb fi ne ay kuréeli xalaat da ciy juddoo yu kenn xaw nu mu toll kooka nag tey fi ne xam nga bu demee yomal xam dana am jafe-jafe bu rëy rëy ndax daa réeral ay nit moom fi ne suñu école yi dañuy jàngale xalaati nit si yooyu noonu dañ koy jàngale suñu école bi fi ne waaw école bi dañuy jàngale xalaat yooyu yëpp ay nit sek da nga Karl Marx ak ñooñu nga xam ne ay caaxaan rek ci la nekkoon ak xalaat yoo xam ne dara jubu ci waaye réer nañ ci réeral ci nit ñu kenn xam nuñ toll dégg nga mi ngoog moo tax bakkaar yi noonu la demee am na yoo xam ne dalaa yem ci yow gis nga firawna wa adalla firawnu qawmahu wa ma hada ak wax ne fastaxafa qawmahu fa ata'uhu maanaam da na ay wax yoo xam ne rek maam fexe ba xam nga nit dit le rek nax ko ci wax daa yomb ne tey bu dee ñi nga xam ne liñ laa bëgg a jaaxal li ñuy wax baat yoo xam ne tey doo xam lu muy firi waaye baat yu kii lay doon yoo xam ne tey doo xam lu muy firi ci dëgg-dëgg waaye baat yu neex lay doon nii ci wax wala mu doon ay tubaab yoo xam ne yoo xamoo tubaab bi lu muy tekki bu ko dee ci loolu lañuy jaar wax la yoo xam ne dañuy wax dara du ci wér moo tax kon ki bàkkaar dañoo rawante yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum naara nit ku ne kam topp ci ay xalaat ak yëf bu ñu bay dugg sa war itam fi ne noonu la ñuy gis yonent bi daana wax ne imrul xaysi mooy xaamilu liwaayi ash-shu'araa yi yawm al-qiyaama aw kama qaala alayhi salaam shu'araa yi bu ñu dugg sa war ka yor seen drapeau mooy imrul xaysi noonu la xalaat yeeg yooyu te maanaam suñu borom wax na ci alquran ñaar wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila an-naar ay ñoo xam ne ay kilifa la ñuy doon yoo xam ne kilifa yi yu ànd ak mbooloo lañ yoo xam ne ñëpp sawar la jëm ak a'immatan yad'uuna yahduuna bi amrina ñoo xam ne moom ci yoonu yàlla lañ nekk kilifa ànd ak mbooloo dem àjjana mi ngoog kon loolu yi moom it lu mat a bàyyi xel la ba tey bàkkaar ci gàttal rek am na ci yoo xam ne daa aju sa digganteeg sa borom am yoo xam ne sa digganteeg nit ñi de yi nekk sa diggante sa borom nag yooyu moo gën a woyof ci misaal maanaam yàlla moom mooy ko woyofut ci genn anam moom waaye nag yàlla daa gën a ëpp yërmande doomu aadama moom fi ne du jéggale rawatina bu ñu demee yamal xëyam foofu moom daanaka gaa yi kenn du jéggaleti waaw moo tax sa digg sa borom yooyu mën naa woyof waaye doomu aadama moom dafa rawatina bu nee bu ko wóoree ne tey lii rek ci la mën a mucc yowmal xiyaam mu dem wóor la maanaam yow amatul leneen lu may ma waa ji bu la fayee lim yor ci lu baax nga mucc foofu moom amul moom boo gisee sa ndey sax ginnaaw nga koy taxawal fayu ko dégg nga waaw ñu wax as suxu dëgg-dëgg foofu lay feeñ li suñu borom wa uxdirati lanfusu suxa wa kaana linsaanu qatuura man nay dëgg-dëgg foofu lay feeñ ndax moom la lay tax a mucc waaw foofu moom ginnaaw sa ndey ci moom laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'a maanaam foofa sa ndey ak sa baay ñooñu sax doo leen bàyyil dara yawma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi kenn ku ne sa bopp maanaam ngay tal foofa nag moo tax foofa kenn du fay baale dara léegi nag moo tax li nga séq ak nit ñi loolu yi dox sa digganteeg nit ñi yooyu moo gën a diis yooyu nag mën a nekk alal tey ci misaal yeneen jamono ji bor am ñoom dañuy abbu lépp te duñ xam a fay li sëñ Moussa ko wax li sëñ Mbay Jaxate wax lépp te doo xam a fay nga xam ne bor moom defuñu ko muy dara moom foo mën a leb da nga fa leb waaye fay moom doo ci jëm mukk te loolu dañ ko weefal te yonte bi wax na ne fi ne tey nit ki bu faatoo róom gi ci moom du dem fenn li fekk fayaluñ ko ay borom fi ne yonte bi ci njëlbeen lislaam xam nga ku ma saa faatu bu amee bor sax fi ne xam nga du la jullee xam nga day wax ne julli leen seen waa ji
fi ne moo tax yowmal xiyaam buñ fa demee fi ne ñu bari lañ yor ci lu baax lépp dinañ ko faye waxuma la ay bor waaye ci misaal jëw nit xam nga nit ki boo ko jëwee yow noonu la ko imaamul Ghazali misaale sax mooy mi ngi mel ne yow li nga yor ci lu baax moom ngay tibb di ko sànni am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ni benn waaye da ko jëw ba mu ko déggee nag mu dem mu yàkkal ko yàkk bu neex ne ko yow de damaa dégg ñu ne danga maa yónnee xéewal yu am solo moo tax daal ñoom dañ daa wax ne man bu ma dee jëw sama ndey lay jëw ndax moom la gën a yéene samay jëw nag fi ne tey moom mooy waxtaan yi ñëpp moom yowmal xiyaam yonent bi wax na ne al muflis nee na muflis ba daal laaj saxaaba yi na xam ngeen kan mooy al muflis nee na ñu ne ko mooy koo xam ne dañ ko saisir ba nga xam ne tey amatul dërëm amatul dara këram ak lépp dañ ko nangu mu ne leen déedéet nuru na ko waaye du ko muflis dëgg-dëgg yowmal xiyaam lay am ne kooku day ñëw indi julli gu bari indi asaka yu bari indi jaamu yàlla yu baax tudd yàlla yu bari ndax waxtoon dee tudd yàlla waaye nag nakate waqat shatama hada wa qadafa hada wa akala maala hada wa safaka dama hada wa daraba hada xas na kii ni ko seen xulos Mbàkke mu baax ma daa waxe xas na kii dégg nga jël na alali kii dégg nga tooñ na keneen wala mu rey nit sax yooyu yëpp nag bu ñëwee nag dañuy nangu dégg nga lim amoon ci lu baax di ko jox gaañam tooñoon bu demee ba jeexal nga xam ne amatul dara ci lu baax ñu jël ñoom seen lu bon di ko saf kooku nee na mooy al muflis dëgg-dëgg dégg nga moo tax kon bakkaar yi noonu la demee yonente bi daana wax ne képp koo xam ne am nga koo tooñ ci kaw suuf fexal ba lijjanti ko fii ndax fële dërëm amu fa alal amu fa te jéggalit amu fa gaa yi duñ jéggalee dégg nga moo tax fi ne ki dee ci jihaad shahid yonente bi ne lépp lañ ko jégal ba mu des bor ak aqi nit ñi yooyu moom kenn du la ko jégal foo mën a dem itam loo mën a def ci lu baax itam li nga seq ak nit ñi kenn du la ko jégal yàlla du la ko jégal loolu moom fay ko képp ak maanaam danañ ci ñëw incha allah ci yeneen jotaay maanaam fexe ba ñoom ñu jégal la ko képp moo ci mën a lijjanti waaye yonente bi daan wax ne yughfaru li shahidi kullu dhanbin dégg nga illa dayn bor daal te bor mooy ko aqi nit la xam nga mi ngoog moo tax kon bakkaar yi noonu la demee am na ci yoo xam ni sa digg ak sa borom la am na ci yoo xam nag sa digganteeg fi ne saxaaba yi sax am na saxaaba yi ci misaal boo xam ni daa ma sa faatu ci jihaad dégg nga bi mu faatoo dégg nga maanaam ñëpp ne daal kii de moom mucc na waaye yéen itam ne leen déedéet gis naa ko ndax dafa am ci xare boo xam ni dafa am lu mu jël ci màng mi dañuy wax xil loolu la def wala xël loolu lañ ko waxee xëlul mooy dafa am lu mu sàcc ci màng mi benn tiisi boo xam da koo jël neen su yonte bi ne gis naa ko tiise boobee ñu def ko sawara maanaam lëmase ko te kat moom kat yonte bi la àndal di xeex ba faatu ci jihaad moo lay xamal ne lépp loo xam daa aju ci àqi keneen loola moom mooy babu ko ci gën a diis kon bàkkaar yi noonu la gën a dese léegi nag mu am nag loo xam ne buntu boo xam ne bu ñu ci duggee yaakaar naa mel na ne waxtu wi jeex na bu ñu ci duggee du jeex mooy li ñuy wax bàkkaar bu mag ak bu ndaw te sëñ bi moom la wax léegi maanaam moom la wax ne tub lillahi tub min al kabairi wa min kulli saghiratin am bàkkaar yoo xam ne yu ndaw la am bàkkaar yu mag yooyu moom yaakaar naa mën nañoo taxaw bii di ñëw nu taxaw ci ndax yi yu am solo la bàkkaar yi xam ko ni ak xàmmee ko sëñ bi loolu loo am solo la ndax jëmmi bàkkaar moom képp ko am jafe-jafe dégg nga moo la koy indil waaw képp koo gis mu am jafe-jafe rek bàkkaar ko koy indil waaw ku am jafe-jafe bàkkaar moo ko koy indil moo tax Sëñ Tuubaa moom daa aaye daa digle tuub lu bare tuub ak sàkk sarax gis nga sëñ Seedu Mbakke mu baax ma sax ñaari maanaam weer wu ne daanaka balaa nu ma jeex dañu digal tuub ak sàkk sarax moo tax kon tuub ak maanaam Sëñ Tuubaa daana wax ne bàkkaar yi dafa am gaaf gu ci ne
ne day jafeel mbir day tax itam fi ne wërsëg sax dala koy xañ ne bari na ñoo xam ne seen mbir daa jafe nga xam ne moom fu ne dañu fay ñaan man lu ma dugg tu sotti lu ma yaakaar mu tas fekk yow da ngaa bari bakkaar képp moo tax bakkaar lu mat a moytu la kon ma yaakaar naa mën nañoo taxaw boobu bu amee laaj ñu motalee ko bii di ñëw nag nu gën a taxaw ci kon li des ci buntu yooyu insha allahu taala bismillah bu fekkee am na laaj nu motalee ko yaa bëgg waaw maanaam booy tëdd nga yéenee jug fajar loolu kay xanaa amuti wax moom wala du ànd ak wax de wala waaw incha allah waaw déet loolu topp sa bakkan yow ba xam nga boo nekkoo sa sago xam nga yow bi nga neloo nekkoo fi xam bi nga neloo yow nekkoo fi maanaam loolu bakkan dugg fi xam nga ndax bu fekkoon da nga ànd ak sa sagoom yaay jug waaye nelaw mooy loo xam ne da nga fay nekkut moom benn ñu yeela wala boog maanaam am lu yëngu ci sa wet wala nga réglé ab montar wala yooyu loolu moo lay mën a yee waaye loolu topp bakkan duggul foofu xam nga topp bakkan moom daa aaje nga ànd ak sa sago xam nga daa aaje nga ànd ak sa sago ki nga xam ne nag àndut ak sagoom xam nga kooku des ko melal ci topp bakkan léegi nag booy tëdd moom da nga yéene rek jug moom te loolu nga bëgg itam mboolem sabab yi tax itam nga mën a jug itam loolu da nga koy sabablu yooyu nag mooy wut lu la yee ci jumtukaay yi nga xam ne mooy yeete wala nga wut jëmm joo xam ne buñ ci àggee mu yee la wala yéen demee mboolem li tax nga mën a yeewu rek waaye doogu ci ne dinaa jóg itam loolu it ku ko defit loolu ëpp naa def ndax yow maanaam ne ko sa sago xam nga li ngay waaj a defit muuma ko yoroo nos bi itam moo tax doo mën a doogu ci ne faaw ma jóg mi ngoog bismillah mi ngoog kon xam mas nañu def ñaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.